يلا بالمصطفى سنديد يالله وبخليلك إبراهيم يالله في القوارخ المكية Cheikh Mahamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bu mag bi loo xam ne ku ñuy wax sëriñ Modou Awa Ndiaye di doomi sëriñ Makhtar Ndiaye moo ma ko nettali woon ne ma ci atum bam sachin dëppook 1924 sëriñ Touba da leen a waxoon ne leen sama dund de moog limub aaye suuratu zumar ñoo tolloo muy juróom-ñaar fukk ak ñaar maanaam kon boobu sëriñ bi mi ngi tolloon ci 72 ans ca jamono yooyu mu leen di xibaar loolu nga xam ne ñetti at rek lañ ca teg sëriñ bi daal di ñibbi Touba dëkkaale ji ak boromam sëriñ Modou Awa Ndiaye nee leen bi leen sëriñ Touba xibaare lii sax da leen ne te lii ma leen wax de li koy dëggal mooy fan yi néew rek ci kanam di ngeen dégg kilifa gu mag gu baax goo xam ne dina làqu ci Mauritanie waaye nee na ay fan lañ ca teg rek ñu tàgg leen Cheikh Sidiya Baba radiyallahu taala anhum وكمل الكل ما ننهو ونقصد وابلنا كل ما نختار يلا